Parcelles yebuñu waa Pikine ñoom xam nañ bu baax loolu ñoom yebuñ sax waa Pikine du tar laa lay wax nii. waaye ndaw Samba. salaam gaay maa leen di ziar bu baax a baax tey Demba lañ invité tey Demba Baldé bu Ama Baldé mais Demba est-ce que Ama Baldé bu gisee Modou Lo du tiit ndax dana bëri wala du bëri. Modou Lo mënul teree def lu muy def Modou Lo day xaar lu bëri doole Modou Lo dafay capp caam Modou Lo day capp caam. waay de. ferme-moi. mais Demba li nga wax foo ko teg lu tax nga ne Modou Lo day xaar lu tax nga ne Ama Baldé day daan Modou Lo Modou Lo waaye yow Modou Lo da leen di fekk si daan leen wala yow gisoo loolu yow loo gis. day daw nangu dugg fii arène nationale fii suñu toolu maam la woon billaahi. loolu wax la déggin la laaj. Demba yow est-ce que gis nga mbooloo bi nga xam ne ñooy ànd ak Modou Lo bu muy ñëw stade est-ce que gis nga ñi ànd ak Modou Lo ñëpp lu tax ngeen ñemee jël Modou Lo Ama Baldé est-ce que am na mbooloo nan la nar a génne. waaye loolu lu garaaw lay doon nii Ama war a génn Pikine la ba Pikine war a màbb nii ba dugg arène nationale. mais Demba yow est-ce que dégg nga li nga xam ne moom la Modou Lo wax Modou Lo nee na da leen di fekk si Pikine yéen waa Pikine yëpp lay raafale mbëri nekk Pikine yëpp lay daan nee na chaque jour mën na ñëw Pikine daan leen yéen ñëpp ñibbiwaat. déedéet ñoom nañu xaar moom nañu xaar pour muy leer bëgguñ sax muy ñëw fii muy naan ay doo ko def dara fekk yooyu nañ ko fekk si. Demba yow yaakaar naa da ngay wax lu la neex rek est-ce que ñeme ngeen fekk ji Modou Lo parcelle bi nga xam ne moom la dëkk ak mbooloo bi nga xam ne Modou Lo am na ko est-ce que ñeme ngeen fekk ji Modou Lo loolu kay laa am lu ma lay laaj moom. bëggee su rondalam wala si sade beewam waaye ndaw Samba. sade bee Modou Lo laa la wax sax bu ko bëggee ñu bëree ko foofu. waaye ndaw Samba. ñu Modou Lo lu mu lu laaj lu mu ko laaj su combat bi ñu jaral ñu ko. waay de. ferme-moi. Demba yow dama yaakaar ne xamoo Modou Lo quoi est-ce que xam nga combat bii nii fii ko Modou Lo teg ak li nga xam ne loolu la jaral Modou Lo Modou Lo dof la de lu leer laa lay wax bu leen jàppee moom doo leen doy moom. lu ko jaral ñu jaral na ko lu ko raw Modou Lo dafay dof lu rek mais xam na kuy Ama Baldé bu baax a baax. bañuñ ci nanga def ñu ngi tane. mais Demba Modou Lo xam na waa Pikine bu baax de daa yàgg waa Pikine nag jàpp na fi Eumeu Sène dóor ko ba mu daanu jàppaat ko tegal ko siis est-ce que yéen a ngi xalaat loolu noonu Modou Lo ak waa Pikine yéen a ngi koy xalaat. moom kenn ko wax waa Pikine mais ñoom daan boobu noonu daan côté yu mu ko yemale mais yemalu ko si waa Ama yi de mais yemul waa Ama yi. mais Demba yow sa mbër mi Ama Baldé dama gis bi gars yi di def jàkkaarloo mu ñeme Modou Lo torop xeeb ko nag dafa xeeb Modou Lo xaw ma nag lan la yaakaar mais xeeb na Modou Lo de lan la. pour Modou Lo sax ñeme naa defal yow leneen lu raw lii. waaye ndaw Samba. daa mën a daan am. loolu wax la déggin la laaj. borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee. dana wàññi daa wàññi poids mais am na doole. baax na Habib dina sible léegi yàqatu. mais di fen rek fen ñëw fen ba tàngoor yu mën seddaay mënatu la dugg si sax. mais Demba arbitre léegi mu soufflé de yow lan nga xool lan nga gis ci Modou Lo ak lan nga gis ci Ama Baldé moom nu mu gisee daa mel ne indiwul physique de Ama est-ce que moom entraîné na sax yow Demba. moom mënul nekk Ama gën a pare physique. waaye ndaw Samba. bu yàggee bu gaaw a Modou Lo day ñàkk. waa Demba lañ amoon invité ñoo ngi leen di sant bu baax a baax Demba daal jéy na mbërëm faral na mbërëm nee na mbërëm mooy daan ki nga xam ne mooy Modou Lo jaajëf gars yi abonné leen aimé vidéo yi bëgg naa leen